Rewmi 24 TV. mi ngoog mbokk yi yéen a ko gis tey jii la ki nga xamante ne rek moom mooy Barthélémy Dias convoi bi nga xamante ne doon na ko def moom ak Khalifa Sall ngir rek amal seen ab campagne foofee ca Mbour mu mel ne jamono yi ndaw yi dañ ko fa sonkorisé ba rek mu mujj sax jël ab discours di wax ak ñoom waaye ci biir waxam ma ngay xam ne rek moom dafay wooteel ki nga xamante ne moom mooy Diomaye mu doon loo xam ne ñu bari ay ree la leen daal di def kon mi ngoog moom Barthélémy Dias tey jii foofee ca Mbour mu mel ne rek askanu Mbour yëpp génn rek sonkorisé ko moom ak candidat bi nga xamante ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall ni ki tey jii